waaw salaam groupe soppante woloon te waa Athiol joxal leen dara waaye teg leen ci kër gi dara nag waxtaan nañ ci màggal tuubaa bi waaye waxtaan leen ci génn leen ñu waxtaan ci màggal tuubaa génn leen ñu pérloo waaye kenn ku ci nekk am na lu baax loo mën a wax loo xamante ni bii ni xëy na soo ko waxee sa morom bu ko defee dina ci jëlee lu baax te lu baax moom ñëpp ko bëgg te màggal tuubaa moom ñëpp dañoo war a góorgóorlu ci lu baax waaw di fas yéene setal kër yi setal néeg yi setal xol yi ah teeru gan ñi teral leen ah may leen jàmm may leen salaam ndax bu déwénee képp koo may jàmm may ko salaam bu déwénee bu àndoon bu àndoon ak ñaar bu déwénee ba léegi bu ñëw dina ànd ak lu mat juróom te booy def noonu def noonu bu yàggee gan ñi da nga am gan ñu bari te kenn ku nekk maa tuba boo sa ngeen gan ñu bari nga ci am te mi ngi ajoo ci ni nga édikewoo rek kenn ku nekk na nga mel rek dana na ci sawar ba nit ñi sawar a dikk yow mais am na ñoo xamante ni bii ni moom boo dalee ak ñoom moom mooy loolu duñ la may jàmm duñ la may salaam te maaga tuubaa moom koo xañ jàmm xañ ko salaam rek mu dem feneen ndax dimbali ma lekk moom tuubaa rek la am barke Serigne Touba wala lekkal ma may la junni palaat bi boo ko lekkee may la junni. Allo. waaw. waaw. xale bu rew. waaw. noo def. maa ngi fi. ah ah kon daal de nu mu ko nee da ngaa rew. kooka la sax. sa baay baax la jàmm. kattan xoolam fa la nga naan ah. ma xool waa bii la moom ak beneen ba ca def. waaw fa na faa dee. man sa baay baax la jàmm sa baay baax la jàmm de. jëmal fa la yow de boo ma juree dee. baax na. waaw baax na. yaa ngi dégg mënu ma laa jur. ngeen. mënu ma laa jur. mënu ma laa jur kay da ngay xem mënu ma laa jur. da ngay dégg sax laaj. jaabam naa jur. wóor na laa na mën a barke la sax dafa laa na mën a. saa yéen dama si buróom mën a déggoo mën a. ah ah da ngay suub rek moo xëy man mënu maa teg ci xeer yi di. voilà kii dinaa wax ba dama sa borom. su yàlla dara kay nga woote yaa nga woote sa kër. waaw loolu dëgg la mais maa ngi woote ne woote yi mënu ko ñàkk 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 normal. sibur si garaaw sibur si baat ba man ma ko dégg sibur si garaaw. waaw saa yu sant na saa yu sant yàlla na. ah yaa na yàlla doon sant ok moom la lay ñaanal. moom la yàlla. yow yaa ngi jàmm. maa ngi jàmm bu baax. man de maa la borom tool. jàmm maa raw. da ngay sant raw ma parce que man laa di sax benn message sax benn message la moo boo ba ma jëgee ba tey. yow nag. ay may soo ma yow daal yaa neex nag. damaa sama bopp nee naa la man damaa si buróom te yow lu bon bon yaa ma ëpp jot. man déggoo ma la man su man xam naa sama rakk boobu noonu suur boobu la jabar ñu dafa am a dog suñ kër am naa fa la jege weer bi ma ñëwee yow guur amu woon sojot barke Serigne Touba Mbacke laaj. yow kër da nga maa teg jil dama laa mere sax kër ak boobu. lu ma la tegee jil ah yow mi ko yow la yow waay Samba man ma ñëw foofu noonu gisuma la man ma ñëw. yow xanaa xamul demoo yow xanaa xamul demoo yow xanaa xamul demoo demoo bi nga naan maa ngi di sërëb da ngay dund demoo yaa ngi gis seen kër. barke Serigne Touba Mbacke nekk moom sunu kër. boobu de moo de boobu de moo de. d' accord. waaw wuyuma. ah. man nga leen. mënoo koy ñëw léegi nii balaa maa ko am. foo ne. fii si xam nga Touba bi jaraaw laa mënoo ñëw fii di nii balaa maa ko nga demal. fan yii balaa dëkk bi xat nga ñëw ak. maa nga ñëw na ma pare suñu doon nii. waaw comme ay ginnaaw su ko yooyu noonu ñu def rek ñu damay dem jurubel jurubel naa ko nii daa am lu leen jënd rek. Touba Diallo ku may jaar. soo ñëwee fekkal bu subaa boo xëyee nga dem. Fooy jaar laa. nga ñëw ba jëm ñaajo. maanaam ku nekk Dakar da nga ñëw ba jëm ñaajo. waaw. nga wàcc garage noonu nga laaj mooy calendrier yi dem ñeent ñeent. waaw. Touba Diallo 300 rek ngay fay nga ñëw. boo ñëwee ba fan jëm ñaajo. waaw nga fay 300 ñëw foofu. waaw wóor na la boo ñëwoon sax nii boo ñëwoon sax boo fajaroon noonu fajaroo ñëw bi seet si ay 9h 10h yooyu nga fanaan bu mu set bu léegi bu fajaree boo xëyee nga demaat comme dëkk bi waxat. yow xam nga bés maa nga Touba. xam naa loolu moo damay la moo damay la danaa ñëw kay léegi bu ma ñëwee dëkk bi day xat moo tax. doo xam naa gëj rek may fan ma. man bu ma ñëwee dëkk bi ne xat moo tax foofu du mën a nekk moo tax xam nga rek. te yow da ngaa garaa dama lay woo nga naa ba ay dugg dafiy génn fii xaaral du ci xaral. man kese ma amee fu liy bëgg waaye nag xam nga xam ne liy bëgg xamante bu ëllëgee jàmm lu ne la fay defal lu ne wala ñu
waaw loolu moo tax nag loolu moo tax nag loolu moo tax nag ma bëgg sutura moo tax ma wax la nga ñëw fii laa wax bëgg ka du tee seetlu jaar loo xamante bi waaw na fay def waaw moo tax may la loolu moo tax ma bëgg lu sutura moo tax may la nga ñëw fii laa wax nga ñëw fi si ginnaaw si boo amee tax nga wax ma nga ñëw fii war na rasul lay parce que alquran karim da nga naan li ñëw fi da nga naan tay la taraar suba laa rabax yaa ngi dégg mën nga ñëw tay ki yooyu dimanche sax dimanche maximum nga ñëw dimanche dimanche nga ñëw bu ko defee dimanche boo ñëwee dimanche lundi waaw kon léegi ñëwal ay jour yooyu ginnaaw suba barke rasoul mën nga ñëw bu ko defee bu vendredi nii ajjuma boo xëyee suba teel fajar teel nga dem fajar teel ay 6 heures ma yàlla nga dem waaw sa fan laa taagoo man ah yow doo taagoo nii damay dem fële seen dëkk yi kii Kaolack nga jëw jëw dama fa am benn ngeen lu nga leen di wax Kaolack dama fa am benn ngeen rek ngay wax suma demee suñu si ñëw sama gannaaw oh waay bu doon ñëw du la ko wax mu yàlla nga dëgg dex laa yooyu nii war naa waxal bu fekkee baax na nga wax ma parce que xam nga rek islam bi dëkk ba moo gën a fren maa nga ñu day xam moo la du ma la mën a gis dama mën a gis waaw waaw mais baax na boo fi ñëwee dama la nam na moo mën benn di dabaa si yow waaw mais boo ñëwee boo yendoo ba ngoon xam nga boo ñëwee nga yendoo ba ngoon fanaan ba fërsët loolu kay nag di nga mën a kii bu ko defee yow yaa ngi dégg boo ñibbee bu ko defee ñu toog wuñ ne ba màggal gi jeex ba nga xam si ni gan ñi jeex na tàkk man mën naa fay def ay une semaine yooyu su màggalee pare mën naa fay am une semaine ba dëkk bi ñëpp dem noonu léegi ñu doog a dem tolli fren ñu xool feneen fu mën a demaat barke na solo mën ngaa def loolu ajjuma ma seet ax na sa ajjuma sa maak aay nexata aay tay ma aay taata àllar ma maay ax na sa ajju ñowal suba ginnaaw suba nga dem ñowal suba ginnaaw suba nga dem ah suba mu mun maa ñoom ajjuma wala samedi dëkk bi daal xatagul ba mën ngaa dem ñëw tam fag ma ne dëkk bi xatagul laa mën ngaa ñëw léegi balaa dëkk bi gën a xat yaa ma gën a xat daal yaa may def loolu ne barke rasulallah di caaxaan boo fajaroo fajar teel ay 9h10 da lay fekk fii xam nga ñëw ñu yendu ba ngoon foofu ñaata at la 1500 rek nga ñëw 1500 la mooy boo taxee jàkk si jaar ji fajar ji dëw boo taxee jàkk si jaar bii fii nga ne leen waaw bu nee Dakar nga ne koo jam ñaaju lay wàcc 1500 la yor barke rasulallah di mu liggéey dem man heure ma ñëw 1500 lay fay yaa ngi dégg maanaam boo yore 2000 la di nga mën a ñëw bu fii di nga passe def ba fii parce que fii 300 calendrier 300 la loolu que 2000 francs dong la man boo jàppee bi suma yónnee la ko waxal waxal rek xaarama seet suma seetee daal fekkee ne man naa mën a ñëw léegi bu subaa nga woo ma suma xalaatee bu fekkee ne samedi daal su dee samedi naa mën a ñëw bu samedee ma ñëw yaa ko wax nag waaw man la xaar bu bëgg a woo bu dee samedi waaw léegi ndax alxames ak ajjuma maa ko aayee loolu moo tax su tey ji laa yul ak suba talaata ak àllal ba ñaxat la alxames ak ajjuma man maa ko aayee waaw léegi samedi da ngay fajar nga ñëw boo ñëwee nga nefi samedi tey nga dem mais dimanche nag xam nga fii instant bi dama laa bëgg a jëlee si benn chambre benn nit mais te foofu instant bi bu dee weekend bi nii weekend bi gars yi danga koy soxla de instant bi day xam bu dee samedi bi weekend xam nga fii weekend bi day am ñuy jóge Dakar di ñëw di def ay weekend fii di ànd ak seen jabar wala seen jël di ñëw fii waaw dama mën kër yooyu nag di nuyu noonu te foofu instant dama laa bëgg boo xam ne nii damay nuyu foofu day nuyu sans bokk ci sang xëy na foofu. xam naa li nga wax. waaw lu am sans dëgg yëpp xam nga li ma la wax. waaw parce que sama nekk fii ma nekk nii nekk bi ma nekk nii instant bii xamuma man la bëgg a xool dara parce que nekk bi ma nekkal fële nii mooy benn booy laa fa lay bokkaloon quoi léegi bi may dem dama ko bàyyi man laa bàyyi. waaw parce que maa ngi ko doog a sant damaa bëgg a bàyyi bu maa ngi jaalam dafa jënd ndox laa. ah loolu
ya dama bëggoon da la wax ñu fekk na ni d'accord na la ñëw taf taf da la duggal ci suba tel bi woma kan suba gi rek ay diffé yoy non lay suba ci gën na ñëw na la ko nga duggalul ma sam dé aljuma ci fajar sam ci fajar amna tata bu diga bis bu jaar ni ci ko dé côté ko ñom bi jus gi wa suba ka ñu bi ñu dem Dakar fofu lañu dugg ay 4h mais bobu day tél di day tél 4h dom la fi départ bay 4h ngay dégg mi calafon wa bo baana nga baana baana 4h ngay dégg mi calafon maximum 9h ay 9h di la fi baana baana bay ñama def lolu ne yow ah na rek no da ko ma rek yow bobu ngay may dem ba ci serigne sall ma kay amay ton trop ah mo gisé da nga yamay ton ngar ko ma gisé buñ ma gisé ya xiyama ton de wa da mo lay gis ñew fi kan mo la xam fi kenn na lay xam wor barki fi na mo xam ci def la la fi do fi ci def mo la xam fi amu da fay am fi de ko lebul fi kenn da fay xam kenn ka fay kess la mané boy duggu Dakar la nga nan da ngay passer kess ah da ngay passer kess moy ama nga yegg barñe barñe ak tangé ama nga yegg tangé la mom nga ko jot mais ñom ñep nak ñoo dédé quoi waaw waxuma dal bu fekké tan d'accord nga man ma téré li jënd sama réseau social wa jox mon lén ko man dal bu suba woma lay ci suba boma wo waaw bu ko dañu man sama ta baye ma xalaata tuti ay yoy nga boma woé ha sa Allah ay yéna ay 22h baana wa ba wa kanam tut na la wa dé ya nga wax dé ya tawade ci kanam ko dina la wode no xam nga rek comme dama bañ manam dama bañ manam nga bañ ñew xam ko ko de mo ne jare mo nam bu mu no bay ñew dal deug dama bëggoon bokk defé bo ñew fi ñu jël su avance bu baax mo nam man ko leen manké wol def ci rek péré ko bu ko defé bu magré magré jalla ba def ko commencé di libre nak man mo walu ñu and fenen fu dem yaay deug dom ta dara jël tax sa dem ba wa donc ko dama jël taxi sa dama ci alluma gi dem parce que namuga wa ak yaal na mana trop wa kara boy ne ngiani bobu la fanan nek bañana su bobu la fanan mais dama ko dal di fanan di ko dal di secret wa kara dama nak ko la diñ wax kara dama ko dal jaaxat nonu jaaxat sol sama calçon nonu worna yalla nam dama nak sax djogni ci goudi ay 2h ma day djogna dug ci bi salle de bain dug ci salle de bain xaw dug ma songu ko ndax ko dal na waxal da sang nga xam ayo man bo yow rek la gis la la dama tok tegal sama ko diko tegal non ba yag mu dug ayo diko tegal nono yag na ngi neex ba tay ngi neex ba tay neex sa yalla wala ci Abandeo. Ah? Abandeo. Abandeo. Yalla. Yo, sabbi boko japon no di def. Sa boko japon no di def. Sama nak japp ko match ko rek sa dambali match bo sa hala dambali. Mi la banga sa rek. Japp ko to ko match. Ko match ba da pare ajal nak rek. Sus ngay tangu sus. Ko dugal rek mo ma neex ma ko ci dugal ko mu jeex tak la katta katta yu bax japp sa wéne diko matalé japp sa wéne diko mat jël sama benn baram ko ci lool diko jeex diko mat jël sama bop ko yu ko ci dundu bi diko ridal diko bass ko ru tan rank cheikh so ben wel bi nak japp la djel ko ay bi ni ci teg bus bu jeex tak han da bus lene mo jotol la lene mo jotol la dama jot mo dugo ko ci koy bu mu jeex tak han wa kat kat yu reey lene mo jaaxan ko tok sama kaw wala mo jël sama ñaari tank tekk
yow fa ñaar tank def ko ki sama mbondi sama kaw mbondi yi da nga ko def na mu neex bo ko gëne dina bu su su ba su yow su boba su bo bu ba kaw su bo ko wala yow su bo bo bu ba ba kaw su bo ko wala wala yapp yapp kaw eh wo kaw su bo ko wa ñew lo mu no da ko pass gëno yi xala na ci xalaat bi kene mo ma ma xalaat yi dama wala dafa dafa graw hmm ci kene mo ma ma xalaat war graw so la da nga lan wax rek na yi man da ki dama ray diw nangam da dama ray mom da am gënte ci sa mu xaar waru mu won wa def na di ñew nangam nangam dama ko war mom mom gu gëj nangam nangam xam nga war nga nga dem len di len kër da lang nga dafa ko jott ay deuxième mari na dafa mo ta may may na fam ci xam ko bo xey nga ñu bo xey ade fajar peur mu yobbu la nga dem jëm ñaaja xaar ci fofu Touba nga fay 2000 francs ñew wala 1500 nga ñew xam ko wax yalla wo ñu jëd sun añ bu baax ak sun rar bu baax rek bu bu ko deñu 94 jël sunu sét nan ñu yando katanta guduñu katanta so ñewé mom bo ñewé bama dafa la ndek ba nga ndek suuf nga dugg ci wonal xofon ndox ci dugg ci xofon ndox ba genn ñu ma may la bel kat la bel kat yu baax nga tedd na law nopalon nelaw ba nga yew ma katal la benen bu añé paré ma katal la benen bu guddé nak bu guddé jété nak ñu fanano wat fanané dooro dafa fajar nga def bu xey do dox bëna dox aw ko gëjë ñam ma ko gëjë def lool lepp ay do dox de ya ba de waaw même ba kenn joka su lo fof rek eh man na fi sax kenn ma joka oh kon ba ma Allah xamna na kenn ñu ma joka yaq mako kenn man kay boole ma fay sama loxo rek ga li tax ma jël fof te sama kër gi dem man na man na man dem dama la tam ba pare mo tax wa ba mo na mon kay bu mo la waye kere ba mo la woy nga ñoo ma wola dem ñewon na ba fofu nonu ma tourna ba ta bi ma essé fofu lañ ma wo bi ma data extra bi ay lañ ma wo ne ma koku ma téngi hôpital malade wa xaar dem hôpital señ mo fi fala fala bu ko set yalla xam na ba ta gëm lu ay sey ya ya eki sa bi ni no tol legi man nga ma dé ni ma tol rek sa tar mi ngi noy rek mi ngi bax waaw bax na de inshallah hmm waaw bax na de inshallah la fi num def la fi num ma non rek ni neex de rey waaw neex na de da ni kay boy da nga wara ñew la ba yow so way mom dama dafa mom ha oh god sama nak kon ke li ñoo ko waxu way du ñoo waxu ko do ma sen ka da faxeen gën raxna mo so ma gar de da nga na mo wa la ma kay mo dafa sen le sama ya ko wa kon yoy xam nga man sa bi jaate la ñoo mo ah kon ka wana ma tay ñoo le da nga tele mo bo tele ñew sa bu mo tele dañu taw taw lay ko dem fa lay dem mo ma ja hal dam nga ñu ñu bari wala bo da ko re ha ha len bu fekke mbacke apna ay sambo aver ci ne ko mbacke sa re so mo tele ñew bu mo ñew fo re su mu ñewé su bu ñaan dafa sa na lo da may bañ nak de xamal lay bañ nak wo na bu pare nga may tedd na ma dugg na fi genn na fi damay sango ak dama ayete ak damay dem dekk ak dama amé ganak mom dama wax lero man mom la wax balax lero fekete mom duf ma dara ay mo baax mo bo ayete mo no fek dem na no man mom su mo don ñew su mo don ñew xamna mardi bo mo do plata wala alla bu lay jox plata wala alla man ayuma dara man plata alla ba ma ko ay
alhamis ak aljuma la jaxat ay ma dedet man ma ay alhamis ak aljuma dedet man ma ay ma set mon da xamatu ko ay da wa da man da man da bu neew ginnaw suba la magal ak suba la magal mako ay muy aljuma ak samedi la kay ay kon jaxat ay alarba alarba xamna jaxat ko ay kalaata la ay alterne ak kalaata la ay saya tu boleh mandi bangkit jatuh darah sendal lekat terang lebok. Orang mood la jiro dama ko mujju rop sa duggu sama telephone magi sama telephone bi dafa am problème du do bu ma lay wo suma deful mail libre ruma la deg mo tax danaka telephone bi danaka man diwuma ci dama ma ci sa rop del ci def ko sama telephone magi sama telephone ma man telephone ma am problème bu yag ba tay moy wo yow legi yow yow legi yow ma laj la legi yow ñaar yi wala wax ni ban mo la gënal man ka ñepp payam man fayke na am na ram ka yow ñepp payam Je ne sais pas si je suis un homme. Son anon bu fekkene war ma yeurdu mo ne war sa tara mo dama re waxam yeurdu mo ne war keuru won woro sama bawo bu fekkene dana ci na am wala bu la nexe ha taw xamono ni da bu nu nexe nga yeug tay di ñu and do fu tay bu ndal fen wa ñu and dem ba ci all ba kon ni ñu jël takki dem ba ci all ba genn all fi ko jallatu yoy ba genn all fi ni dugg ci ay tuisio ay tuisio ngal ay tuisio ko xam ci ni day la ndat wa ñu passe on son temps ñu ko defé yow boy dem boy dem da ngay yew wo do ñaari xir wa wa ben xir bo xam ci ni xam mom xam nga ko mom ngay torjo wala wala xir bu ki rek mo xir bu xawara rap rek bo xam day wax da momay wono jita ko jël seenu faaf ci kaw nga xam ci bu ndewé nga xam nga gëna seen fofu lal ko du mën ci tudd bu defé lay dafa fa nga yéla ba mom set tak sa bous wala nga xon nako def après lay ñu la doxat del ci lu jël ci ñu ak jira tax waaw xaw na wala wax ba tay waaw bo deba waaw dañu dem ba gëni dëkkit ma dañu dem ba gëni dëkk waaw gisu do fi kenn ci lëndam samul tay bi mo wax la ni la man sa jakké ci ndal bu tay jakké ci ndal ñu jël tax dem ay deg wa yow wala may xé yow xam nga fa ngay yek fa ngay taxaw manam pat ci ñu ñaar bu ko ko dugg do quoi moy fi nga da gay ndiki lu wéta ma nga taxaw ju wa yow ko ngay taxaw man ma taxaw jakké ci ndal mo dal bi taxi taxi bi dem nonu lay bo ñe nga taxaw diko tan bi nonu xam la wax nga xam ci ni yaw bu tax ci taxawé day da ngay yegg nga xam ci ni dem yaw bu la seené da la yaakar melni yaw rek ya jël tax dem man mi dem bu ma seené da la yaakar melni man rek da ngay tax comprend nga waaw xam na nga waaw bu ko defé bu ñu ñëw bu ñëw ba tola fop lo bu demé ba tola jakk ci salu man lan dama waati dox yaw tax ci man la yu ba sa bu ndëkk kër bu waxé nga leen yaw ya jël taxi wala bo demé ba tolo bu wëtt seen wëtt kër non nga wax ko ko bu wacc nga dox la dess dem sokkar wa d'accord nga d'accord na dama bañ nga wañ wax la amon lay bañ nek ma ñew na ñew na dara na gar mo wal nga la mo lak reet
Allo, namel man da bu do ñew bu ma xey ñew tay par exemple bu fekk dama xey ñew ci ay 2h wala 1h ba 2h bu guddi jotté timi ci bu manger rek ñu dem wa ñu def lay def ñu am ñaari deugar fofu bu dañu am fa ñaari deugar to waxtaan am fa ñaari bu baax ku na jël avance ñu baye bu mangi jall ba nga xamni gën ni jeex na ha nga dama wala lay bala ma dama ngi ñu defar ko bu ko defé nak mom suma ñu bisé ba nga xam ci ni gamu nan ba paré ba gan ñi diex ba nga xam ni gamu nan ba paré xam nga ma dal gamu sé rek bu gamu ba paré ba ñepp dem ma wolo nga ñew fi spécial def ci mu la neex def sa 3 jours ou 2 jours ko bral ah ya wax de ma ko ak mo ko wala la ba yow sa jour 10 jours man dama sét même bima nekké Touba daw djéggu mu ñew nonu bu yow do defar ben lan tamit dama lan wax nga ra ma ni ci may ni ñoo may ñew tek do ñew wuur dafa wuur da mu defa ben la yaay ni ko ne baara ñoo ne ko baara ñoo sama ci ñew ma ñew go sunu kër gi ah ma nang ko sama samba ci ma di no koku da mon bi ci ni koku rek ma mom ci sax buntu la koku bobu la ko ba yaal am nga lu graw la xam nga koku bobu la ko ba ah am koku ru nit ayo yow dama lewono de nga wa wa ko allo wa amour da amour ha nanga ma sande yalla ba ngam ñu ci jam nga ha ah bobu da da xamna ron joko nak bu te tigo bi dama ci don dama don joko xamna bu le tigo bi la wa yaang ci jam da ma jam kay ana wa ke bi ya ñing fi ana ma tiñew gu ma tiñew gu alu te wo ma ci tego bi wo ma ci tego bi wo ma ci sa tego bi wo ma ci tego bi